ahbaab yi waay nag góorgóorlu leen nag roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag xoolal luñ ko taggee kassul lihya waxuñu sikkim bi gudd na de mais dafa yaatu sëq dugg ci biir sëq génn ci biti su ko defaree nga xam ne góor dëgg nga nii allahu akbar noonu la góor dina waaye góor yi tey koo ci seen sa yaram day daw sa yaram day daw góor goo xam ne bu la sa jabar tegee sa loxo la raay mu mel ni kanamu jigéen sikkim góor da koy yar yore ko bokk yi kassul lihya sikkim bi dafa duuf dafa bari allahu akbar. waaw kay asalaamaaleykum macha allah maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen baal àq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah sant yàlla maa ngi gis vidéo bi ñu ma transféré ak audio yi macha allah kii di wax ci wàllu sikkim di wax ab tagg buñ taggoon yonent bi ci sikkim bu sëq moom daal mu ngi noonu rek xam naa ne déglu naa message yi ak laaj bi nga xam ne moom moo ci topp lii moom yàlla dogal na depuis 2017 laa ci doon wax ak ñoo xam ne ñu ngi bokk ci comme salafia te li ma leen waxoon boobu it mooy may leen yéen li ngeen di wax ay cëkkal tuba yëg ay guddal sikkim loolu du diine loolu taxu koo jóg am na sax ku ma jot a dégg ci suuf mi wax ci ay audio te li mu wax it loolu mooy li wér maanaam affaire sikkim bu gudd ak sikkim bu gàtt ak ñàkk sikkim ak yooyu si boppam moo sequt ak dara diine parce que ñoom man dafa am benn affaire boo xam ne dama koy loo xam ne waxoon naa ko sax ay nit en 2017 may leen waaw léegi yéen su ngeen di wax nit kii dafa war a guddal dafa war a sëqal dafa war a guddal sikki dafa war a bàyyi sikki moom mu gudd may leen waaw xanaa ki nga xam ne naturellement day am sikkim bu gudd kooku ngeen di wax wala nit ñi am na ci ñoo xam ne duñu am sikkim boobu mën nañoo dem ba doon mag lool ay benn la ñuy am mooy sama genre gii nii xanaa ñooñu ñoom duñ leen wax ne leen léegi yéenay génneel seen bopp karaw yi pour seen sikkim mën a gudd may leen li ngeen di wax dee leen sóor affaire sikkim lu naturel la am na ci ñoo xam ne maanaam mën nañoo dem ba doon mag te duñ ko am ay benn la ñuy am na ci ñoo xam ne da ngay gis bi ñuy doon ndaw la loolu di tàmbali di génn ci ñoom nit ñi yemuñ te loolu dara boolewu ko diine du esthétique diine du apparence nit ñi ñoom diine maanaam lii wax yi ñuy wax sax moo yàq loolu moo yàq ñoom la ñuy tuddee diine looloo ko yàq parce que islam moom yii amu ci parce que kii laaj ndax loolu farata la wala sunna suñ ne sunna la mooy loo xam ne amul benn delluwaay te lii sax dinañ ci ñëw pour ngeen xam lan mooy cosaan li dëgg-dëgg affaire guddal sikkim yi ñuy wax di ngeen xam dëgg-dëgg lan mooy cosaan li xam nga ñoom yu bari dañ koy créer di ko askanale yonent bi nit ñi dañuy ñëw nii rek fekk ko ci téere te xamuñ ne loolu politique la politique mooy cosaan li maanaam diine li muy ñëw di jàngale mooy relation bi nit ki war a am diggante moom ak boromam te relation bi mu war a am diggante moom ak boromam su ko xamee ba mu leer ko rek dina xam relation bi mu war a am diggante moom ak ay moromam ak relation bi mu war a am diggante moom ak li ko wër te loolu nit ñi dañoo am jafe-jafe boobu ndax dañoo jël diine def ko esthétique jël diine def ko ay pratique culturelle jël nañ diine tënk ko ci julli jël nañ diine tënk ko ci koor jël nañ diine tënk ko ci azaka jël nañ diine tënk ko ci aj màkk te soo xoolee at ba at la koor at ba at azaka waxtu wu ne saa yoo ko mënee boo ko tak ñoom dañuy jàngale nag loolu wax nañ ko ci vidéo li ñuy wax nisaab ak yooyu loolu moom wérul lu njàngaleem yàlla julli bis bu set juróomi yoon waaye léegi diggante julli yooyu luñ cay def temps boobu moo ëpp temps bi ñuy julli moo ëpp temps bi ñuy woor moo ëpp temps bi ñuy aji diggante yooyu luñ cay def loolu mooy li ëpp solo mooy nit ki li muy dund tous les jours islam dund la islam mode de vie la dundin la islam dundin la dund la ñoom nag dañoo jël diine def ko ci ay pratiques culturelles ñu naan kii de moom wax dëgg yàlla ak fonk julli
fonk julli baax na ndax yàlla la ko digal fekkee yaa ngi koy defee ni ko yàlla diglee waaye soo fonkee julli te yow jikko yi nga war a làmboo woo ko pas-pas ak yitte ji nga war a làmboo woo ko maanaam xol bi nga xam ne moom nga war a làmboo woo ko ban njëriñ la lay amal li ngay def sa sikkim su guddee bay laal suuf comme message ma dégg kii wax loolu ñoo xam ne da ngay gis seen sikkim day gudd seen jëyi mel nii jàkka ji fu ñu wootee ñoom ñooy njëkk a dem julli ji te suñ paree ñooy naani sàngara soo jéggee soo seexee ak ñoom xaalis ñu jaar sa kaw mbiru jigéen su taxawee fàtte nañ sax yàlla fàtte nañ sax yàlla ma leen bindoon waaw léegi lu mel noonu su amee loolu ñu bëgg a ñëw di taxaw ci ay esthétique ay sikkim beeg ay nangam loolu ban njëriñ la am loolu amul benn njëriñ diine loolu taxu koo jug diine esthétique boobu taxu koo jug diine li may jàngal mooy relation bi nga war a am sa diggante ak sa borom relation boobu soo ko xamee di nga xam léegi naka nga war a doxee sa diggante ak say morom ndax yàlla dala koy wax naka nga war a doxee ak sa diggante li la wër ndax yàlla dala koy wax su boobaa yooyu yëpp da nga koy mën a rafetal su boobaa nag soo jullee day baax soo wooree day baax loo def day mën a baax ndax na nga koy defee day nekk def boo xam ne du ànd ak benn intérêt désintérêt lay nekk parce que sóoroo ci nit ñi wax la jërëjëf wala ñu wax la wala ñu xas la wala nàngam da nga koy def ngir jëmmi yàlla moom mi nga xam ne moom moo am lu mu la sant nga war koo doxee sa digganteeg say morom te loolu mu nekk loo xam ne lu nit war a bàyyi xel la kon loolu mooy li ëpp solo mais diine du esthétique du sikkim bu gudd loolu soo demee ci yenn barab yi moo xam ci États-Unis seen gàngu motaar yooyu wala ci yenn barab yi da ngay fay fekk nit ñoo xam ne sax gëmuñ dara ay diine te seeni sikkim noonu lañ koy bàyyi kon loolu lu ko booleeg loolu ak ay tubay bu cëkk ak nangam xeet boobu yooyu du diine yooyu ay wax la nii rek du diine loolu dara boolewu koog diine du loolu ñoom la ëpp solo ci diine la nga xam ne mooy yuqub diine di essence u diine dañ koo wan ginnaaw jël leneen nag teg ko jàpp ne loolu mooy diine jàpp ne ay wax yu neex nangam comme ni ko yàlla di waxee ci alquran wa inna minhum la fariqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi li taxsibu min alkitaabi wa ma huwa min alkitaabi wa yaquluuna huwa min hindillah wa ma huwa min hindillah wa yaquluuna ala allahi alkadiba wa hum yaalamun mooy li nekk ci suratu ali imran aya 78 ñoom ci loolu lañ nekkaa ñëw di nooyal seen làmmiñ di wax nangam ku dégg jàpp ne ñii li ñuy wax moom lii moom mooy lii te li ñuy wax du dara waxuñ dara li muy kii li mu wax nii du dara ay wax nii des paroles en l'air la nii rek du dara amul njëriñ même ñi koy déglu sax amalu leen njëriñ moom mi koy wax sax amalu ko njëriñ si kim bu sëq bay lës la si coono képp la ci borom amul benn njëriñ amul njëriñ lu muy njëriñ jëriñu dara lu mu lay jëriñ sa digganteeg sa borom jëriñu la dara sa digganteeg sa borom xanaa au moins nit ki doon ab mannequin boo xam ne la tax ñu jël ko mooy sikkim bu sëq ba xanaa loolu su boobaa mën na koo jëriñ wala mu am championnat sikkim bu gën a sëq xanaa loolu wala ab concours mais à part loolu lan lay jëriñ loo xam ne yow du la jëriñ sa digganteeg sa borom amul la benn njëriñ sa digganteeg sa borom ñu jëli yii nii di wax te fekk ne yooyu yëpp ay jafe-jafe la te dara boolewu koog diine nag dara boolewu koog diine te su ngeen gëstoo histoire na leen ko jaral ngeen dem gëstu histoire di ngeen xam dëgg li waral seen wax ji ñuy wax nii di wax naan yonent bi moo waxoon loolu nañuy wat seeni naanu di maam di sëqal seeni sikkim loolu maam cosaan li rébellion politique la woon rébellion politique su ngeen ko gëstoo di ngeen ko xam ñoo ngi ko mu ngi xewee woon ci jamono yi li ñuy wax dawla Usmaniya mooy li ñuy wax l'empire ottoman ndax ñoom ñoo yilifoon Hijaz ak dëkk yu ko wër noonu ba ci ay Irak xeet yooyu yëpp soo fa demee maanaam dawla Usmaniya boobu mais li ñuy wax l'empire ottoman moo leen yilifoon li ñuy wax nag l'empire ottoman su ngeen ca demee ba léegi nii su ngeen demee lu mel ni Turquie wala lu mel ni ay Kurdistan wala lu mel ni Irak wala dëkk yooyu di ngeen fa fekk loolu ba tey da ngeen di gis ne seen góor ñi ñoom dañuy bàyyi seeni naanu mu sëq maanaam seeni moustache la ñuy sëqal di wat seen sikkim ñoom noonu lañ daan doxee